Assalamu alaikum wa diaspora bi. Assalamu alaikum wa Sénégal. Assalamu alaikum wa Jeyousof Sadika. Man la madame Faykoum Mbodj, présidente Jeyousof Sadika. Di am contentement bu baakha baax jakarlo tay askan bi. Di sante di gërem sama borom kër jitu ci nak ndax ginaaw Yalla nak mom la. Amana suma baye wutone may dem di ñew kon tay ji duma tobb ak fi ma aksi ni wa jeyé bi ñep ñi fi téw ak ñi fi téwul ñep man may madame Dione Ndiémé Sek la secrétaire générale jeyé man la Fatou Addou Diagne ah dekk fi cité comico kat bu yëmbal ci jeyé sop sa jëkkeur bu ko mo mbocc jeyé bi ñu ko commencé en 2008 mais dafa am équipe bu fi nekkon bu ko yoré won ko tuddu Mariama Kolé jité won ko don ci def lu rafet nak far nañu boutique jallalon nañ ci boulangerie ñu sobu ci terrain ñu def ay formation par groupe de 10 lañ do def commission ñi buñu démé def formation teinturière ñi def formation céréale locale am ñu def coco yaourt bi def nañ ko savon def nañ ko kon on a fait pas mal de formations ñing ci def ay financement yu bax di ci liggéey ci def ay programme yu bari ñu ko ci organiser té biñu yalla jappalé yamul ci bobu parce que dañ doon def tous les 2 ans ñu def ben organisation bo xamné daf ñuy andil dara parce que liggéey nañu yag nañu liggéey dans l'ombre kon tay wax jar nañu fessel li nga xamné mom lañ doon liggéey lolo waral programme bi ñu bëggmal ni di ñaan yalla nak ñu dugg ci bismillahir rahmanir rahim genn ci alhamdullahir rahman instant bi liñuy préparer wu ay terrain ñu jey bi def ñu jey bi jox mom lañuy préparer wu pour fété ko ni té lolu dëgëmu kenn demu ci amul benn autorité bu ñu mësa financer lepp ñun ñokoy demal ak suñu cotisation ak suñu pexé bop diko santé yalla bu baaxa ba ma sha Allah mom ma ci gis sama bop ak yenen ak yenen tamit parce que ñun ci jey bi soxla bo am so ñewé wax présidente bu sobé suñu borom dina la ko réglé insha Allah avec une grande mention li ya jëfël encore suñu présidente bu nit ñi sonné sonu bu nit ñi tayé tayu bu nit ñi tëddé tëddé solidaire bo xamné bi ma sha Allah bu ma taxawé tay di wax c'est grâce à elle parce que xeyna buñ ma faxastal won duma aksi mais lepp lu ma sumb rek and nañ ko sumb ak man bi nak dañoo wara commencer par randonnée randonnée bi dañuy def le tour de la cité comme niñ koy def moy tali karaw yépp mom lañuy def buñu paré ci randonnée bi ñu def don de sang en même temps que ñun buñuy dem def randonnée équipe don de sang bi mi ngi tok les parrain mën nañ ci wax gay para mom comme na né kenn duko ñepp xam nañ ko Mat Diouf bi ay Momodou Galoka ah fogg na né ñoñu japp nañ ci suñu liggéey bi bu baaxa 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 baax rawate nak suñu délégué de quartier bi muy Abdou Cissé di mo don délégué bu neex ci tour dañu am parrain bu am solo muy le ministre des forces armées le général Biram Diop koku bo ngi ko tuddé fi ci cité bi dañ ko wara tudd ñoni mom wax deug yalla dañu def ak suñu cité colonel Diouf boko ci parrain koku mom yemul ci parrain rek mais dafa don lepp ci bëss bi ndax mën na la tayji bu ñu démé ba diko parrainer le général Biram Diop mom daf ci am solo daf ci am rôle bu mag bo xamné bi moko ci jël parce que amul lu ñu dul défal xor mo fi wacce jëdu mur tabaski jot saaku soble saaku pomputer ginaar korité wax dëgg fa neex yalla kër bu nekk mu duggal ko fi amul propriétaire de la maison amul locataire ñew nak ci suñu présidente nationale Anne Marie man Anne Marie c'est mon idole parce que tay ji suma accès fi amna lu bari lo xamne ci mom la koy xol Anne Marie lepp lu muy def jital na ci Cheikh Sop sa dëkk Aïssata Ba sama xarit suma ñëmé micro tay c'est grâce à Aïssata Ba mom amul lu mu defalut comico mom mo ñëk nek femme politicienne fi au niveau de la cité comico 4 mo ñu won yoon bi amna lu bari lo xamne bi def ci liggéey lu am solo lo xamne liggéey nako fi ji cité comico sou reso Aïssata Ba ah ma ñew ci ya Sayda Aminata Dieng koku mom fogg na né buñ amone ñaar wala ñett ci mom ci Sénégal
jigen ñepp mën na né ku ci nekk mën na tok né suma nexé ma jubalé wu ndax jëf ju baax ak wax ju baax ak jàngalé gi muy jàngalé ci jigen ni da ngay gis femme bu am 40 ans day am kersa ku wax né sax mën na julli wala mën na japp wala mën na sangu set waye dina la o ci jekk ci teranga won la yoon bi ba tay ji amna ay journée yo xamné da koy def des femmes de plus de 100 ans yo xamné dañuy tok di taré kon koku mom vraiment ya seyda mom dañ koy ñaanal yalla yalla nako fi yalla bayyi mu yagg fi lolou ci wex yalla defal ko jamm defal ko sutura ah may terminer nak suñu way daw la yi genn aduna nekkon nak ñun fi te yalla jël leen fi muy salif seydi muy soxna fall muy sama borom keur muy borom keur ndieme muy borom keur adja ummi ndjay wax deug yalla di ñaan yalla yeeram leen jigeel leen xare leen aljana fofu rek lay terminer di wax ne ñepp def ñaan rek ba suñu journée bi ñu agalé ko ci alhamdoulillah rabbil alamin merci papa.